dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di info 228 TV Sénégal yéen ñi nga xam ne say ne rek yéen a ngi suivre ay information ci bile seen gannaaw rek dañuy àddu daal di wax ci combat bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Tapha Tine ak Franc gannaaw tey ji lañ ko doon amal le 15 février ci atum 2026 ci dimanche ji fële ci arène nationale gannaaw rek la ñu nemmiku mooy ki nga xam ne mooy Franc am na ndam ci kaw Tapha Tine gannaaw la ñu xamle moom Franc ba muy ñëw ca lambu ja àndoon na nag mbooloo mu takkoo takku gannaaw ca la am ndam ci kaw Tapha Tine tey jii ci dimanche ji tombeek le 15 février. addu rek daal di wax ci mbirum góor jigéen diggante Mbàkke ak dëkk bu sell bii di Touba la gendarmerie daal di jàpp lu toll ci juróom ci ñuy woowee góor jigéen. gannaaw gendarmerie ay enquête ak yi leeral yoo xam ne doon na ko amal ci la teg loxo lu toll ci juróom gannaaw rek ca nañu leen jàppee dañu doon dem hôpital ngir rek di saytu seen wér-gu-yaram ba xam amee nañ feebar bii di sida am déet ci gannaaw noonu ci la gendarmerie daal di teg loxo juróom ci ñoom nee nañu sax ñaar ca ñoom daal di nañuy am boobale feebar muy sida gannaaw ka kenn ci ñoom daal di nay daw daal di génn fi nga xam ne mooy Sénégal ma nga gàmmi daal di nëbbatu mu nekk mbir mu doy waar moo xam ne dafa law ci réew mii di Sénégal gannaaw yu bari fan yi yëpp ñi ngi nemmiku ay mbir yu ni mel ay cas yu ni mel lu demee ci wàllum góor jigéen mu nekk lu bari loo xam ne dafa law ci réew mi wu rek lu ñu war a bàyyi xel.